mag ñi amoon fit ak mag ñi ñàkkoon fit yépp ñu di leen ko wax mag ñi amoon fit ak mag ñi ñàkkoon fit yépp ñu di leen ko wax waaye li nu mësula def nag abadan mooy làqoo nguur di saaga gor làqoo nguur di saaga gor mësuñu ko def mukk waaw nguur kay dañ koy def face rek nag waaw waaye di ko làqoo pour saaga gor mësuñu ko def mukk waaw Senghor seedeel na ma ko ci mbind seedeel na ma ko ci làmmiñ yàlla xam na ko waaye làqoo nguur saaga gor kenn du ko def baaxul dafa tas nguur sax ndax yàlla bëggul loolu waaw yàlla bëggu ko ku gàtt xel danga koy teel a wax waaw waaw ku gàtt xel danga koy teel a wax ni ko danga gàtt xel ko defee mu xam fa mu yem te nag ak loo mën a dégg fii sunuy acquis politique a nga fi ni fi sunuy acquis religieux toll noonu la fi sunu acquis politique toll yàlla xam na ko waaw ndax lu ko mooy nooy tudd doo am tur waaw te loolu baaxul tabarkalla